هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di ziar di leen dalal seen YouTube At-Tahawun. tey di ñëw ak yéen ci àggale leçon ba ñu commencé woon keroog te mooy ci al-aqd ak al-xaatima ngir ñu mën a pare ci naka la ñuy taxalee masala bi taxalee bu aw yoon. avant loolu ñu ngi ñaan ngeen di abonné ak di partager ak di like vidéo yi ba mu gën a yaatu ci mboolem lañ yëpp. avant loolu tamit dinañ indiale misaal tatbiq yi bu gën a leer ngir ñu mën a xam point yi nga xamante ne si ne aqd daf koy aajowoo ak xaatima ngir nga mën a am aqd bu baax ak xaatima boobu bu aw yoon. premier point mooy al binyatul fikriya. al binya fikriya moo ëmb ñaari yi ñu waaj a wax te mooy al fikratul amma ak al afkar al raisiya wala al afkar al juz'iya. fikra amma mooy lan? fikra amma mooy nas bi ngay xool ab yaani lu mu wund ci lu muy wax loolu ngay tënk ci ab faqra mu nekk sa fikra al amma. boo jigéen dem fi ñuy wax al afkar al raisiya wala al juz'iya te mooy xaside bi des fois nga xool par ñetti béyti par juróom benn bu ci nekk rek mën nay nekk ñu bokk lenn lu ñuy wax boobaa loolu ngay tënk mu nekk benn fikra. boo xoolee yeneen trois ñu bokkal lu ñuy wax nga tënkaat ko mu nekk deuxième fikra. nga xool beneen bi yeneen quatre wala yeneen cinq ñu bokk lu ñuy wax nga tënkaat loola mu nekk fikra. kon loolu noonu dañuy wax al afkar al raisiya wala afkar al juz'iya. troisième point sarxul afkaari wa ibaaluha mooy gannaaw mooy génnee afkaar yi ba pare léegi dañ koy saraa ba mu leer loolu moo tudd lu ñuy wax sarxul afkaari wa ibaaluha. bi topp mooy am na lu ñuy wax ba tey al binya al fanniya. binya fanniya moom moo tënk mbir yi ñuy waaj a wax wala moom moo ëmb mbir yi ñuy waaj a wax. bi jiitu mooy al uslub at taabiri. bi topp mooy al uslub at taswiri. bi topp mooy al uslub al badii. bi topp mooy al uslub al iqaai. moom iqaai moom nag am na ñaari xaaj, am na daaxili ak li ñuy wax al xaariji. léegi lan mooy uslub at taabiri? uslub taabiri ñaar lay séddalikoo te mooy benn mu nekk uslub inshaai wala mu nekk al uslub al xabari. léegi naka ngay xàmmee uslub insha'i la wala ndax xabari la? boo bëggee xàmmee ndax insha'i la wala xabari la da ngay xool wax bi bu fekkente ne wax ñu mën a dëggal la wala ñu mën koo wetti boobaa da nga xam ne lii kat uslub xabari la. waaye boo ko càmbaree gëstu ko xool ko xam ne lii kat mënee su koo wetti mënee su koo dëggal loolu ñuy wax al uslub al insha'i. ba tey ci uslub taabiri bi ci ngay génnee fi'l maadiya yi nekk ci xasida ba ak mudaari ak amri bu ci nekk am na ay wasifa ci kanam tuuti insha allah bu ñëwee ci sa tatbiq bi dina gën a leer. deuxième uslub mooy al uslub ak taswiri. ba tey uslub taswiri bi dañ fa génnee ay mbir lépp da nekk ci xasida bi. bokk na ca lu ñuy wax al kinaaya, bokk na ca lu ñuy wax al istiaara, bokk na ca lu ñuy wax ak tashbih. nga def ci bis des mooy al uslub al badii. ba tey mooy am na yoo fay génnee ay mbir yoo fay génnee foofu dañ fa génne li ñuy wax ab tibaaq, dañ fa génne li ñuy wax muraat nazir. ba tey dañ fa génne li ñuy wax ak tasiya. ba tey dañ fa génne li ñuy wax al jinaas. nga ji fa dem ci li ñuy wax al uslub al iqaa'i. uslub iqaa'i moom day ëmb ñaar te mooy uslub iqaa'i ad daaxili ak al xaariji. bu dee ad daaxili bi maanaam ci ngay génne li ñuy wax aadifatu shaa'ir, maanaam ndax saadiqa la ndax kaasiba la ndax insaaniya la ak waxee daal. mu des al uslub al xaariji. xaariji bi ñuy génnee wazn bi ak baxru bi ak maanaam
lu ñuy wax alqaafiya point yi kon mu ngay laaj ci ard ba ngir sa ard mën a aw yoon faw nga indi point yii waaye bi tartiib ngir nga mën a am ard bu aw yoon. kon ñu ñëw yéen ci xaatima bi léegi xaatima moom bëri na ay façon waaye bi ci gën a yomb ci gën cee simple mooy bii ñu waaj a wax te mooy nga def li ñuy wax talqiisu ma warada fil ard mooy lépp loo saraawoon ci ard bi rek maanaam nga tënk bu gàtt ci xaatima bi ndax xaatima bëgguñu lool muy gudd ndax loolu dafay yàq. balaa après loolu ñu ne di ñaan ngeen di abonné di like vidéo yi di partager mu gën a yàgg ci yeneen élèves yi ngir ñëpp mën cee jëriñ. kon ñu ñëw yéen ci misaal tatbiqi bi ci bañ commencé woon keroog ci leçon ba passé ne woon nañ maanaam muqaddima bi dañ koy def ci xasida ak Ahmad Shawqi ñi nga xamante ne ñoo doon def ritaab ci Amadul Muxtaar. kon ñu ngi lay ñaan yow miy seetaan vidéo bi nga dellu dem seetaan muqaddima doo ko ñëwaat ci ard bi ngir nga mën a xam bu baax comprendre bu baax a baax li ñuy wax ak li ñuy def lan la. nee na rakkazu rufaataka fi rimaali liwaa yastanhidu lwaadi sabaaxa masaa yaa wayxahum nasabu manaaran min damin tuuxi ila jiili lgadi lbagdaa ما ضر لو جعلوا العلاقة في غد بين الشعوب مودة وإخاء جرح يصيح على العدا وضحية تتلمس الحرية الحمراء لبى قضاء الأرض أمس بمهجة لم تخش إلا للسماء قضاء. كن ينيو شعبي الفكرة العامة الرثاء عن المجاهد عمر المختار. الأفكار الرئيسية ولا الجزئية من 1 إلى 2 foofu da ngay def comme bayt yi maanaam ba génne afkaar juz'iyya yi wala raïsi yi boo ko génnee da ngay expliquer ki lay corriger ci ne ko fikra bi ma génnee maa ngi ko jëlee ci commencé ci bayt 1 ba 2 bu fekkee 1 ba 3 4 ñoo li ñuy wax da ngay def min 1 ila 3 bu dee 1 ba 5 ñoo li ñuy wax nga def min 1 ila 5 kon looloo waral min 1 ila 2 ak min 3 ila 6 looloo ko waral mu ne nasbul mustaamirina jusmaan al batal al shahid Umar al Muxtaar fi sahra nga wàccaat min 3 ila 6 nga def idaatu al mustaamirina wal isaaratu ilayhim layla nahaar maa taanatin fi qalbi al umma xaysu tunaadiha lilthawrati ala dawaam. ci deuxième point mooy charxul afkaari wa idaahuha maanaam mooy nga saraa afkaar yéen gi ne moom sànq te mooy comme li nga waxoon ne bayt 1 ba 2 lii lay wax 3 ba 6 lii lay wax maanaam léegi loolu ngeen saraa moo nekk charxul afkaar wa idaahuha. بعدما قام الاستعماريون الليبيون بقتل بطل الصحراء وهو عمر المختار الذي قدموا روحه فداء لوطنه ثم رموا جسده الطاهر في رمال الصحراء بشدة حقدهم ولكنه كان كالعلم الراسخ حيث أنه أصبحت سيفا لا يغمد مجردا في الصحارى والفلوات. وهذه الإساءات ضد بطل الصحراء جرح لن يجف دمه أبدا مع أنه يطلق نداءاته المتلهبة المتكررة عبر الأزمان في دعوته للجهاد ضد الاستعمار وضحية تبحث في دمائها عن التحرر. الأسلوب التعبيري. بعدما تمعنا نظرة تأمل وتدبر رأينا أن الشاعر قد تنوع الأساليب إنشائيا وخبريا، وتنوع الأساليب يعطي النثر حيوية وقوة. ومن الأسلوب الإنشائية قوله يا ويحهم نصبوا منارا من دم أيها الشعب القريب سامع. ووظيفته دائما يأتي تعبير عن عاطفة الشاعر الجياشة. وأما الأساليب الخبرية مثل ركزوا رفاتك مثل جرح يصيح، ووظيفته دائما يفيد التقرير. كما أن الشاعر استخدم كثيرا من الأفعال المضارعة ومن بينها يستنهض يصيح تتلمس. ووظيفة المضارع يفيد الاستمرار والتجدد،
وكذلك الأفعال الماضية من بينها ذهب، جر، وأثره يفيد التحقق والثبات. كثير من الأسلوب البديعي، وقد استخدم الشاعر شيئا من المحسنات البديعية من بينها صباح، مساء، وأثره يقوي النفس ويؤكده ويبرزه إلى أحسن الصور. ومنها أيضا الترسيع، لواء، مساء، ووظيفته يعطي النص جلسا موسيقيا يثير انتباه السامع والقارئ. وكذلك مراعاة النظير، مثل الإعقاب، البكاء، مثل العلاقة، المودة، وأثره يعطي النص جلسا موسيقيا يثير انتباه السامع والقارئ. كثير من الأسلوب التصويري، ونرى جانبا الصور الجزئية مثل الاستعارة في قوله يستنهض الوادي، مثل جرح يصيح، فكلاهما استعارة مكنية، وأثره توضيح الفكرة وتجسيم المعنى. كما استخدم أيضا شيئا من الكنايات مثل الحرية الحمراء، نسبوا منارا، ووظيفة الكناية تأتي بالمعنى بالدليل في إيجاز وتجسيد. وكذلك التشبيه في قوله وفاه مرفوع الجبين، كأنه سقراط جر إلى القضاة رضاء، ووظيفة الكناية توضيح الفكرة وتجسيم المعنى. كثر من مجموع الأسلوب الإيقاعي، سأل الشاعر على نمط التقليد من حيث وحدة الوزن والقافية. أما الوزن فهو البحر الكامل، وأوزانه تتكون من متفاعل، متفاعل، متفاعل في كل من الشطر الأول والثاني. وأما القافية فهي الهمزية المسبوقة بحرف المد الألف. وأما الإيقاع الداخلي، لاحظنا عبر الكلمات الواردة في القصيدة أن العاطفة التي يكنها الشاعر في هذه القصيدة هي عاطفة قومية إنسانية صادقة. وختاما، يمكن أن نلخص القول بأن هذه القصيدة تتضمن أساليب جمة وتمتاز بسرعة إدراك معناها ووضوح أفكارها وتجسيدها لروح العصر الحديث من حيث وحدة الموضوع وغيرها. foofu di leen jaajëfal di dox dig daje ci beneen yoon incha allah di leen ñaan ngeen di abonné ak di partager ak di like vidéo yi ngir mu gën a gën ñu mën a yokk doole waaye gën ñu mën a bu baax incha allah jërëjëf. هل لك سر عند الله